kan ki nga doga tay bu su ba mun na lay kay mo digal ni bu di xol nit di ko ñi manale yobe ñaar ñaar ya ngi kok kok bakale may pop pop ci xale ngay pop pop bakale ci mo te mo no dabe mom so mo bugule bu lu sale gis na ni dole feeling kay la pou sale so bugule bu lu sale ba so xol ñandale de bo ko to pe da ngay de fir sa xol Ay why ligna li nga nekke ay dor ama lele bal ma nga may fexel ay dor ak e bal dore ay gis na la ngay leure e dogore man gis na ni may wore bul defe ni li nga nekke yeguma ko dama deru bo defe ni yag ni yow ñep na la nga begal lo jore yow de quel jore ay jore yow de quel jore yanni won ni guri di wo kon lula japp tey ba nga ne ci yoon non non parek ma non non tamalek ma yaay sa xol ci ñaan sa bu do ma bi fala ma nene baraka yaangi kok kok bakale may pop pop ci xale ngay pop pop bakale ci moto mo no dabe yow wote benen yoon do jare yow demo ko ne ci am do jëm ko gare baaw so xor ñandale de ko to pe na ngay de fir sa xol ay way ying na li nga nekke ay dor ama lele bal ma nga may fexel ay dor rek e bal dore ay gis na la ngay leure e dogore man gis na ni may wore bul defe ni li nga nekke yeguma ko dama deru bo defe ni yag ni yow ñep na la nga begal lo jore yow de quel jore jore yow de quel jore chomul dara ci mon wax ji fajul dara chomul dara ci mon wax ji fajul dara chomul dara ci mon wax ji fajul dara chomul